soxna Marème Kane soxna maam Oumy Niang moom sëñ Sidi Niang soxna maam Marème Bousso moom soxna maam Matim Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñëpp ñu ngi yónnee ay bataaxal sëñ Talla Niang soxna Fat Bintu tàggkatu yonent bi alayhi salaatu salaam la di xaadar nekk fële ca Ndar mi ngi may yónnee message soxna su baax waaw mi ngi lay ziyaare bu baax a baax sëñ Akassa soxna su baax sëñ Cheikh Ngunda Gueye mi ngi lay nuyu ak Baye Mortala Gueye waajuram sunu waajur woowu sëñ Ndiasse Ndiaye ak ñoom sëñ Fallou Tine ñoom ñëpp ñu ngi lay ziyaare dafa am sama benn xarit bu nekk fële ca Washington ñu di ko wax sëñ Alioune waaw nee na mi ngi lay ziyaare ma nga ca Baltimore macha allah dafa wéradi fi may wax ak yow nii barki dem la génn hôpital nekkoon ci opération mais nee na ma li may faj a ngi nii na jënd suukar kilo nee na kon sëñ Alioune sëñ Akassa nee na nga jënd suukar kilo saraxe ko te saraxe ko tey lay wér ba bis peñ dootu feebar nee na di nga wér ba bis penc te doo feebar sëñ Alioune kon saafara kon moo ko wax kon li mu wax ak li may faj a ngi nii ndax sarax bi ñëpp mën nañ ko def ñëpp mën nañ ko def jox naa ko raa réew mépp waaw kilo suukar sañ am Mbàkke jox naa ko waa réew mépp waa réew mépp maa ko wax nag man kilo suukar kenn ku nekk mbir ma la jaaxal na nga jënd kilo suukar fas ko ca boo xëyee joxe ko ñu ñaan yàlla suñu borom faj ko kilo suukar kenn ku ci nekk réew mépp te am yitte wala nga am aajo wala lu la jaaxal doon wala lu la jaaxal insha allahu taala wut ko sarxe ko ku la soob ñu ñaan yàlla mi borom bindee fi suñu borom faj sa aajo aajo ju mën a doon nag insha allahu taala ñu ñaan ko yàlla mi borom bindee fi mu faj ko insha allah insha allahu taala sëñ Akassa nar naa tax suukar si gën a manqué ndax moom daa am ñoo xam ne sëñ Akassa rek la ñuy topp ndax waaye dafa am lu ma fàttee ndeysaan te mu ñor lool ndax réew mi ñu dëkk muy réew Sénégal Ablaye Wade man mënuma koo fàtte ndeysaan ndax sëñ Touba tax ma jàpp ko te pàkk bi ñu toogit waxoon naa ko ni ko jullee te bul woor ndax jumaa ji bu ñu ko ubbee ku dugg julli wala ku dugg visité bu génnee pourcentage bu mu am bu dee 30 Ablaye Wade moom moom 10 yi dëgg la ba bis penc ba bis penc waaw toujours 10% yi moom moo ko moom ko yàlla yàggal fi waay wéral ko moo tax ma koy nuyu di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko te bàyyi ko fi waaw doon ñaan yàlla it yàlla may na ma ko bëggoon mu fekkee lii rek te fekkee na lii ba participer ci ba ànd ak Basiir mii di ñëw di mbég mi yal na ko yàlla suñu borom teeru te dalal ko te jàppale ko amiin muy Basiiru Jomaay Fay mi waaw ak xale bi mu àndal di Sonko yal na leen yàlla dimbali amiin amiin sëñ Ablaye nag dama ko ciy sas waaw wax joo xamante ni man la engagé yow bis na tey dama lay sas ci Sonko mii war nga cee waxtaan bu bër ndax boroom xam-xam nga te xanaa yàlla boo jëfee jëfam waaw xam-xam bi nga xam ci yàlla sañoo koo nëbb wala nga di ko denc dëgg la waaye xale bii di Sonko boobu jotaay dina neex de xale bii di Sonko maay laaj question yi wala yaay laaj question yi laaj ko ni ko soxna Kumba laajal sëñ Ablaye léegi nii ni ko xale bii di Sonko waaw yàlla préparé gii mu ko préparé ak mucc gii mu ko musal ci coow lii yëpp mu taq ba mu mën cee jàll ba ñu ko taxaloon it wëlbatiku ni ko dañu lay raxasaat ba nga setti laaj ko benn ay alxuraan rek wa isam kuru bi ka la si na kafaroo lu yusbitoo ko lu yusbitoo ka aw yaxtuloo ko aw yaxrujoo ka wa yamkuruna wa yamkurullah wa yamkurullah wallaahu xayrul maakirin xayrul maakirin laaj ko aay jooju ci Sonko mii kon waaw. sëñ Bichri waaw aaya boobu noonu ci Sonko waaw Sonko man li ma ci gis sax romb na loolu dafa mel ni sóoratu yuusufa waaw mbiram dafa laal yuusufa ndax bayre bi ko yàlla may nit ñi ëmbal ko cofeel goo xam ni c'est une grande première ñu ëmbale ko njiit lu mel nii ci Sénégal nga xam ni jeunesse bi ñëpp a ko bëgg muy ci réew mi muy ci biti réew ñu ñuy dem sax ci diaspora bi dañuy mujj yéemu dëkk boo dem da ngay jàpp ni fii lañ gën a bëggee Ousmane Sonko loolu nag yàlla lay soob mu defal ko nitam yàlla rek lay soob loolu nag soo jógee jéem koo bañ wala nga koy xeex gàcce rek nga ciy jële waaye doo ci am ndam sunu boroom a ko aar sàmm ko mu xeex bu metti nag muñ ñu teg ko yu nekk tuumaak lu ne jaar na ci waaye mu muñ ko ba yàlla jeexal ko set gi da nga ciy jànge
wa raawadathu allati huwa fii baytiha an nafsihi amnistie gi. wa xalaqatil abwaab wa qaalat haytu lak qaala maadallah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuhibbu zalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kazalik nasfi anhu suu wal fasa innahu min ibadina al muxlasin wastabaqa al baaba wa qaddal xamisahu min dubrin wa alfaya sayyidaha ladal baab xaalat man jazaa man araada bi ahlika suu ilaa an yusjana azabun alimu qaala hiya raawadatni an nafsi waaye wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamisoo qudda min qubulin fa saddaqat wa min alkaazibin wa in kaana xamisoo qudda min dubrin fa kasabat wa min asadiqin falamma raa xamisoo qudda min dubrin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azimun yusfa arid an haza wastaghfir li zanbiki innaki kunti min alxaatiin loolu boo xoolee mooy coow la fa amoon ak soxna soosu kon sunu boroom bu la waree seetal moo lay seetalal boppam mu set ci loolu waaw sunu boroom nag foofu dafa am njariñ. mu muñ nag souffrance yëpp waaw yàlla tey fay ko mu am résultat bii mu am macha allah. tey ka mu supporté waxuma moom sax waaye ka mu supporté sax jël ndam ndax macha allah. foofu waaw. ndax foofu mun nañ indi baatu wolof bi nga xamante ne dañuy wax souvent ne garab bu nar a doon pénc law bi du ko gis. gis ba ko yett ba koy yett. mbiram tam dañ koy xalaat diggante Firawna ak Moussa macha allah. ah xam nga Moussa alayhi salaam ci biir kër Firawna waaw ci la juddoo ci biir palais Firawna la juddoo fekk Firawna bañ ni lii du am waaw bañ ni lii du am ku judd di góor rek comme wax nañ ko dina am koo xam mooy daaneel sa nguur mu ni du ma ko nangu waaw macha allah. ku judd di góor rek mu ray ko ci saasi ba ray na lu mat juróom-ñaar fukki junniy liir yu góor dem ba mu jigi mun damay baal léegi at mi su ma rayee at mi ci des ma jëlal jigéen ñi mu leen di bàyyi góor ñi mu leen di rey macha allah. alquran ni wa is najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum waaye wa fi zalikum balaa min rabbikum azim sunu borom fexe ba sàmm ko ba mu liñ doon rey di def lépp yàlla ni su fekkee damay bàyyi ba at mi firawna jël décision rey ma gaaw juddul ci Moussa day mel ni dama koo daw man te man maay yàlla ma sàkk jaam ñi Waaw. li ma bëgg a def kenn mënu ma koo teree def kon duma bàyyi ba at mi muy jéggale ma ciy juddul Moussa damay bàyyi ba at mi muy rey ma juddul ci Moussa sàmm ko ba loxo du ko mën a lar macha allah. fexe ba juddul Moussa ci at mi Firawna rey sàmmal ko boppam ci biir palais bi ba mu màgg daaneel nguuru Firawna ci ku dundoon 640 ans jàppoon ni nguuram du jeex loolu da nga koy jàng ba tey ci problème Sonko bi macha Waaw. allah. waaw xeexee nañ ko du nekk waaye Aywa. tey yàlla nee na maa bañ lii laa bëgg jox na ko Ayca. nguuru Sénégal Macha kamu Allah. supporté jël na nguur gi kon yàlla na yàlla defal leen ndam waaw amiin amiin. kon sëñ Ablaye. waaw aywa waaw. sañaam Mbacke. dama koo bëgg a laaj xale bii mu tànn waaw tur wi mu tudd waaw ak chiffre yi mu àndal waaw 44 garaaw na trop ak jaww ji ni ko suñu borom def waaw. wàcc am ndox te ci suñu kaw yi teg ci lépp kay ay signes yu baax la wax dëgg yàlla loolu war yéen ñu borom xam-xam yi waru leen cee wax bu wér da ngeen a bëgg jëf ji yàlla jëf da ngeen ko bëgg a nëbb bokkoon na ci ñu déet doon man bokk campagne. naa nag ci ñi ko bëgg nag jëf ji yàlla jëf laa wax waaw waaw man da moom ngeen ko bëgg a nëbb man nag bokk naa ci ñi bëgg Sonko waxuma loolu de bëgg mbiram waaw xale bi mu tànn waaw mu tudd Bachir waaw dama ni Bachir xam nga Bachir Bachir lu muy firi mbégte mi lay firi jërëjëf dégg nga jaww ji bis ni bi mu muy mel gañe tam waaw jaww ji ndox mi wàcc ak ndox mbégte mi lay indi ak ku moom xéewal ndox mi yàlla waaye yéen loolu yàlla def da ngeen ci dul wax dinañ ci wax bu baax bismillah waaw Waaw, ba pare mu toogee 44 ans tey di anniversaire am macha mu toogee 44 ans aywa 2024 ba pare 4 2024 24 Neex mars na. 2024. te ñun ñuy Serigne Touba numéro 4 léppam kay baax na tubaarkal jërëjëf. waaw yàlla na ko yàlla jàppale musul ko ci cat rek sëñ Ablaye